borom jotay waxna ko lu ni faali wa ibkhaa wa fawzi bila anan bi kawni khadim al musafa tatabayanu d'accord bamuy guenou aduna muy histoire bu doy war yeen ñepp di ngeen joy teewlu len damay way tay sunu yonen alima da ngay xol aduna ba ci ag nga ni lu teug tass cheikh becc 1938 la gane aduna fi dina tu salam ya rasulillah moy sunu yonen 2007 la genn aduna ci bordo fa lañu ko tagge fa la yalla defé dogal ba ci mom waye fi lañ ko jox serigne salou fi ci touba tewlu len damay way tay sunu yonen nena ko cheikh becca yago fi yako fay ku xif jox nga xuma lek ya rasulillah moy sunu yonen bari na talibe ba amul fumu dekk yako dekkal fumu dekk ba mu dekk fa seigne becca yena bokku jar jar ñoña fi ñu jar bari na ku ñu xamul famé mu dagal ko fi biye yobuko europe mu am teranga fa nga jar serigne becca yow ba yexi fi xana ko ni nitu yalla boko soppé mu soppé le serigne salih ko def ni mu mel man alaaji cheikh mbay mo ma netali waxna la bari na kumu xoti lire bari na kumu def milliardaire famu jaar mom ci la mo xam mom ba yexi fi wa yalla teral nako ba jurum ñet fuket ak ben la dundu mo nga fele ci soufu touba teud seigne becco sanni nañ ko ay xeer ci dekkup sangam lolu la ko don delo ndukal daw delu ci rasulullah ngir fessel serigne salih waye am na ndam oustaz mbay nga ni tay yam waxtan lo ci yonent bi dama imaginer sama xel sank damay way tay sunu yonen be dama deg sank nga ni yonent bi bu dan dox ay xale ño dan and ak mom
ya rasulillahi moy sunu yonen way wala lay indil ima abidun wa sibyanun yusallimuhu mamaziqun ghayru haqqin ma ilayhi num ken rasulillahi jugena ma kagada ida di demedin salu yonent yalla muhammad budan do xale yi daw diko gatandu si lepp ngir pexem non ya rasulillahi li gëna yéme moy xalé daw di katandu seeni bay rasulay rek lañu bañ joge na ma kagada da di dem medina gis nga mama nabi bu loxo musana ñak da nga gis marja nim ci genné wala hariru wala dibaja alyanu nabi sunu terando min kafir rasuli tawili zende la tasmi bu daan dox da nga gis loxoy bu defé ni bu ko genné da nga gis loxoy ni mi ñaké waye xalé yi feuri dañ daan xamé xetu sayyiduna muhammad daw genné seen kër bayyi attaqué ndol ma ko diko songu nabi ci mbaxam ak teddam dafa daan sukku ñaari tankami ima abidun bu musana romba ay jam aw sibyanun wala ay xalé dafa daan jël loxom ba diko raay ci bop xalé yi bu ndawé dugat seen kër yi xet bi dañ bayé ko ci loxo ndol mak may wonani xalé dajé ñok rasulullahi lepp ngir pexem non ya rasulillahi xalé yi dawé dug seen kër bayyi xetu parfum bi xéñ moy déranger seen bayyi dañ dan jël seen bop doomi joutal ci pani di la xass xetu parfum bi gëna xéñ ci kër gi kenn ndol mak sanni nañ ko ay xeer nan da fay njabar way li oustaz wax sank ci fébar yu ma indi la gis nga yenen ci yalla muhammad modess bi modesson lo japp ni yalla su du ko setan lu ko raw deggal yonent yalla muhammad ak ni mu selek ni mu baxé wa makkatul mukarrama fexé ba friwi ñoo seen biir jaar nañ ko nday jor pour yakal ko baxul ñu jaar ko ci am mañ pour yakal ko baxul ñu ne li ñuy def moy dañuy fexé liggéey sayyiduna muhammad ben ñu liggéey ko mu dof mba ñu liggéey ko mu genn makka mba ñu liggéey ko xelmi daadi dem ci bopam ñu wo ben way bu tuddu labib ni ko ndax mën nga liggéey rasulay mu ne asire na sa bop wuuluna sa bop mën na len ko liggéeyal ci len bu ngeen indi karawam jox ma mba ngeen indi soccu bu mu mba ngeen indi dagitu yere rasulay ma ligeyel len ko sanni nang ko ay xeer nan da fay njabar saliw man mani ñu ba indi li len labib la jox ko labib lepp ngir pexem non ya rasulillahi ustaz labib defna ay man manam def ay man man ba ligey rasulullahi fel nañ bañam ba ca xareb uhud neena ba ligey ba jappe nabi la famene ku commencé waxtu fel nañ bañam ba ca xareb leg leg bob bayu toj mu xawa daw genn kër gi bayyi soxna yi lepp ngir pexem non ya rasulillah ustad nabi dawna ba yek ci ben montagne makani lay xaru deglul yaalul jibala murida ram ya jussatihi huznan ila al ard law la ruhu zurrahmi lune la deggu mom mi mom te mo fi gën alima bi ligey bi jappe ba gagne ndol makka dawna ba taxaw ci ben montagne lay xaru mo opone pinon ya rasulillah yalla ni jibril dawal gañu jekku nañu sama waji wax ak mom lu ne la deggu mom mi mom te mo fi gën fu jibril ni ko numay def mu ni ko bul ko lal taril alquran di la deg mo opone pinon ya rasulillah jibril dalal juroom ben temere la fi attaquer rasulullah abba abakar usman nakaliu ma wada'aka rabbuka wa ma khala wala al-akhiratu khayrun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda moyo muhammad da nga fatte alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dalan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis ligey bi gagne nako ba ñol makka day tok di waxtu bes mu tok ak ali ibn abi talib yalla yoni ñaari malaika ni len dem len ci sama waji ngeen wax ak mom nabe ngi tok ndey sandi bantantu ñaari malaika yi wacc ben bi moy wax ki ci def di tontu mais mustafa ngi len di xol ben malaka bi ne ko ahwa huwa ndax du ki moy mom muniko ki mom la kay muniko me ki lu ko dal muni dañ ko liggey nabe ngi xol ñaari malaika yi dañ ko liggey ben malaka bi ne ko ci lan lañ ko liggey muniko dañu jël ay pousso ak ay wëñ lañu boole jël jëm ma melni ku ko formé daat koy bëss ay pousso daat koy tak muniko fu mu ko def muniko dañ ko def ci ben ten bu ne wax bi ru safa rek ñol makka sigi ne aline alim nabi talib xol ko muniko aline dawal bi ru safa nga xol lu fa nek sayna ali neena man naw bayk ci bi ru safa neena ma ngi dugg ci bir di dugg bayk ci tatu ten bi pondu ten bi neena may buux ba gis ben xeer ma teggi xeer bi fekk fa ben jëm nit buñ fa def daal di jël ay pousso rof ca daal di jël ay fas fas def ca neena ma nga xeng go xamni neena ñu may ma loxo buma genn may indil ko sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam abba abakar usman ak aliyo donon sa ba yenen ye ya rasulillah ustaz ñu jël liggey bi tek ci kanam yonent yalla muhammad yalla wacce falaqi wacce nasi
muawizatani dawa'un likulli da'im jibril li tup xam nga malaika yi kenn ku nek am nga lay dox jibril li tup jakkaluk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ligey bang ko japp nabi sa'adna khees bu kheson ma ngay wagneeku leg leg mu xonku saliw ndol makka day daw genn keur gi borom kess la jamul haya'i ku musandi wax ak mom nak lu yalla bind mo ci gëna rafet waye ku musandi wax ak mom day dawale ay beutum seug rek bu ngeen dajje yeen ñaar ci ruq ak sayyiduna muhammad nabi sunu teurendo bu ngeen dajje ci ruq mu xat day genn xajal ruq bi boko xole ni ko dañ ma yoni daf lay jox nopam tank dégagé wo seugé meñ du genn yeen tibbi waj malumin ka nabi do xol ba ci yag jibril taxaw niko yalla neena dañu lay liggey lele sa jëm la ñu jël def ci jibril ni cipp wacc niko yalla neena bo bëgge mu deñ dama lay jox ñaari saar falaqi ak nasi muawizatani dawa'un likulli da'in nabi ni khul a'udhu birabbil falaqi ben fas fas deñ min shari ma khalaqa benen fas fas deñ wa min shari ghasiqin idha waqaba benen fas fas deñ wa min shari nafasati fil 'uqadi benen fas fas deñ wa min shari khasirin idha qasada benen fas fas deñ nabi ni khul a'udhu birabbin nasi ben puso deñ malikin nasi benen puso deñ ilahin nasi benen puso deñ min sharri waswasil khannasi benen puso deñ allazi yuwaswisu fi sudurin nasi benen puso deñ min al jinni wanasi benen posa den nabi ni kon ku jakati xolal docteur docteur yi di yalla wax ak saxaru ligey nañu khairul wara gën jimindef fa shafa bi musafarako atibul atibau docteur docteur yi kon bunu jaxle nañu delu ci yalla wa iza sa'a ibadi anni fa anni kharib ujibu da'wata da'i iza da'ani ngane sanni nañ ko ay xeer nan da fay jabaran way xam nga limu gëne ikite wu loxom bima amé ba paré yalla ni ko ñiko def kat sa baye ak seeni baye bok nabi sa baye mo don chat ñeneen ci dess say bay lañu lan nga xalaat ma def leen ko xol yonent yalla muhammad ni mu baxé rabbi ighfir li khawmi yalla del balé moy wax jasi ahmadou bamba waxon afawtu anil a'da'i turran yalla balna ñepp way yonent bi ni yalla ma ngi lay ñaan rabbi ighfir li khawmi yalla jéggal leen fa innahum la ya'lamun yalla ni ko graw bi ma lay takkal benen yonent dootu ko amati ben yon la musa nuyo man yalla musuma nuyo bi ma dalay bind gañu batay ben yon la nuyo yow yonent bi yow la musa nuyo waye ben yon la musa nangu ñaan yow la ko nangul yonent bi yow rek la wax assalamu alaykum Moussa tay Moussa deg ko yalla wax tia yonenti adama est ce que deg nako Moussa deg nako Aïssa deg nako Yahya deg nako Daoud deg nako waxna lako fi kero jotuma ko egali Moussa bamuy dem ci yalla luko yalla wax ikhlir na alayka innaka bil wadi al muqaddas toi yow Moussa man yalla mana ibi da ngay sol dal ci sama tapi yow ci mir say dal Moussa dal di simi ñaari dalam yonenti yalla Muhammad dox jëm ci yalla deg ben baat dan ko xif ya muhammad ina rabbaka yusalli jugal nga taxaw yalla ay julli ci mbaxam musimi ñaari dalam yalla ni dawal nabi nga sol sa ñaari dal wa ma amaral mawla lahu khalqana ali kazil wadi khul hadha siwa masil solo say dal ndol mako sol say solay dalam taliw jëm ci yalla yalla ni ko nak tay may tatchu wala ay tatchu fi nga jaar yago fi jurom ñet fukki at jurom ben fukki at ak ñet nga dundu defna la lu nek tegna la lu nek ñew na ci sa kaw febar bu ne essé na ko ci sa kaw nakar bu ne tegna la ko musuma deg nga onk sa yu xey ya nga xalat sa xet waxal lo bëgg ma defal lako man yalla may tatchu wala urul ayni ñoy tatchu nabi di dox rek yalla niko xaaral ma wax ak yow at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi yalla ni malaika yi urul ayni ñep tatchu len ko assalamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu abubakar niko assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ni cipp wacc ci suuf yalla niko ashhadu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu neena defana na luñu gëna dem mu gëna neex fa wéri fa né inshallah abba abakar usman nak aliyo donon sa bayene ni ya rasulillah na def alako mom kasse tawadi mom kasse ci dara mom moy regulateur bi moy modérateur bi buñ ngay bitay wala dalay cioli limuy bari yépp fa lay mujjé machallah machallah